Mbacké Faye no ndeysaan koy Mbacké Faye waaw waaw Mbacké waaw san nana Modou ngi noonu ndeysaan Modou ngi noonu Modou ngi noonu ndeysaan Modou ngi noonu ndeysaan Modou ngi noonu ndeysaan Petit Lo ngi noonu Franc ngi nii ndeysaan François Gomis Franc ngi noonu ndeysaan Franc ngi noonu waaw waaw da koy Franc ndeysaan le vainqueur de Ama Baldé le vainqueur de Ama Baldé Modou ngi noonu ndeysaan le vainqueur de Ama Baldé le vainqueur de Boy Niang le vainqueur de Siteu ko koy Modou Lo ndeysaan waaw waaw Modou Modou ngi noonu ndeysaan waaw waaw Modou Modou ngi noonu ndeysaan Modou ngi noonu Modou ngi noonu ndeysaan Modou ngi noonu ndeysaan waaw waaw Modou ngi noonu ndeysaan ana ko na noonu taxaw ndeysaan ndeysaan Modou Lo ngi noonu Mbacké Faye Dame Sène Emile François Gomis Tapha Mbeur ndeysaan Petit Lo Gora Sock ndeysaan ñu ngi noonu Tido baa ngi noonu doy Tido baa ngi noonu ndeysaan Dame Sène a ngi noonu ndeysaan kokoy Dame Sène Dame dajil beneen paquet bi nga daji woon dafa jeex Dame a ngi noonu ndeysaan Dame a ngi noonu ndeysaan